بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لعربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واسرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul International yéen ñi topp jotaay bi nga xam ne édition spéciale la ñu si gàttandu wax dëgg yàlla bis bu màgg muy guddi àjjuma bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu ngi koy defee fee sa Poroxaan du ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool. ñu leen di nuyu bu baax waaye nag di jiite suñu nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko ba naa li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu la ñuy nuyee mbooleem njabootu ku tedd ki ak mbooleem xalif généraux di amaan mbégte bu baax nag bokk ak yéen jotaay bi si suñuy mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ nar a fasante waxtaan li nga xam ne mooy lu jëm si plateau boobu ñu si am ak Serigne Khadim Samb moom tamit di jàmbaar bawoo ba Thiès di waxtaankat di jàngalekat di gëstukat waaye tamit feggoog suñu baay bi nga xam ne mooy Serigne Mame Gor Diouf moom it di suñu magu taalibe di jàngkatu xasida waaye tamit di bindkatu xasaayit kon yaakaar naa ñoom lañ nar a sekkal li nga xam ne mooy waxtaan bi ba ñoo def dara dañuy njëkkee suñu baay suñu Mame Gor Diouf mu daal di nuyoo ak ñu koy seetaan si télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul International ñu doog a ñëw suñu Xaadim kon suñu Mame Gor asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. suñu Xaadim ñoo ngi leen di nuyu Cheikh Abdou Lahad mi ñu feggool comme ni nga ko waxee rek nuyoo bi ñu ngi ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadinil Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàgg lool te wér ak Cheikh Amsatou Mbacké Dialibatoul Maraghib di nuyu mboolem waa télévision bi bàyyiwuñu kenn nag kon waaleykum salaam rek ñu taxawandi foofu incha allah. ok macha allah jërëjëf jërëjëf suñu Mame Gor Diouf moom mi bawoo ba Kaolack wala Touba di jàmbaar loolu di amaan mbégte bu baax a baax a baax boo koy yow plateau bi kon suñu Xaadim moom bawoo ba Thiès asalaamaaleykum dalal ak jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullah auzu billahi samin alim mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa zakkilu bi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yura li misliya waliya xazaxatan wa nuura wa fi sirati yasiril murura wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida jaaltu nafsi fi saadi samadi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sunu yaakaar un artisan infatigable pour l'unité de la umma unité dans la diversité et non dans la division a Cheikh Mouhamadul Mountakha al Basir di ñaan suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram balim naar pour liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def ci lu kawe njortam di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi topp émission bi wala plateau yi ñu ngi lay nuyu bu baax seen télé Dialibatoul International di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol suñu kilifa muy sëñ Amsatou Mbacké mu Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko siyaare bu baax Mbacké Balla di nuyu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom nañu àndal plateau bi ak sunu wayjur bu baax bi bàyyi Mame Gor mu baax mi nga xamante ni moom ni ko sëñ Abdou Lahad waxee jànkatu xasida la bindkat la ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu baax di nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi topp plateau bi di la delloo war kàddu gi rek bam ak siwaat ak jàmm. macha allah jërëjëf Serigne Khadim jërëjëf si nuyoo bu am solo boobu di fi yow tam ñu ngi lay sant bu baax te amaan mbégte bu baax boo ko yow plateau bi xam naa ni kon dañuy njëkkante waxtu bi rek waaye di leen ndokkeel bu baax si weer bu tedd bi ñu nekk muy weer rajab te ku ni rajab nag sa xel dem si jàmbaar l'islam boobu di Serigne Fallou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim ñu leen si ndokkeel bu baax a baax a baax kon bal ñoo def dara dañuy jox suñu baay suñu Mame Gor Diouf mu daal di tijji jotaay bi si xasida ñu doog a xuus si waxtaan bi kon suñu baay bismillah. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله من اللوح المحفوظ مني لمن له الوجود والقدم
حمد وشكر وتقبل القدم مني لمن له الوجود والقدم حمد وشكر وتقبل القدم نفع ذو البقاء والمخالفة العبد ذا القديم لا مخالفة إلى الذي القيام بالنفس وجب وصلت إخلاصي وجاب لله رب العالمين الوحده وقد كفاني كل ضر وحده له شكور الدهر بالنفسية وكان لي بالبشر المرضية وصلت القدرة والإرادة لي ما أحب والعلي أراد حكم ذو العلم وذو الحياة بما يصفي أبدا حياتي إلي قاد السمع والبصر رمت من المنى والدر صرما إلي قاد السمع والبصر ما رمت من المنى والدر صرما ليقاد ذو الكلام ذكره الحكيم وصانني مع غاب عن كل حكيم مد لنحوي قادر مريد سرا به لم ينحن المريد حفظ عالم وحي كليا من المكاره وجم قليا حفظ عالم وحي كليا من المكاره وجم قليا فدفع سميع وبصير نفسي بكل من قبل يحب عفسي وللكتاب متكلم جذب وليدي ولفؤادي ينجذب زلي دائم بلا معاني بالمعنوية وبالمعاني سبحان ربك عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah macha allah jërëjëf suñu baay Mame Gor Diouf si njàng mi nga xam ne wax dëgg fi yàlla ñu ko teewlu ñëpp seen xol tooy na si wér gi ak neex gi ñu ngi lay ñaan suñu borom gën a wéral baat bi ba li nga bëgg liggéey Sëñ Tuubaa lépp si toolu xasaayid bi nga def si lu kawe sa njort ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax xam naa ne ba ñu ñëw sax seen Xaadim dañuy jaaree foofu rek te laaj la ndax buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Mame Gor Diouf ak tamit njàngum xasida bi fan la tàmbalee loolu si tontu. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa nun de ñu ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Kaolack fa la nu jàng itam nag ci wàllu alquran ci alhasad itam bu Cheikh Mouhamadou Moutada yàlla dogal mu doonoon suñu wëllëre waajur lool daanaka kër gi itam ak daara ji benn la woon fa lañ defe lépp Kaolack moom fa lañ jànge fa lañ doore lépp macha allah mu dee ci wàllu njàng mi mbind meeg yëpp rek foofu lañ ko defee waaw loolu la yàlla dogal. njàngum xasida gi nan lay jëkkalee ba nga dem ba di ko yëkkati. waaw suñu waajur daf ko bëggoon nag lool waaw daaw ko yëkkati ci kaw waaye fonkoon ko lool nag
daanu ci ñaax bu baax a baax waaw yàlla dogal itam nag ñu toppandi dem ay jàngkat yoo xamante ni jàmbal ñu lool ci xaside yi jàngandoo ci kilifa yu bari waaw xam nga Kaolack ko boo nee ko mel ne sëñ Fallou Gamou tudd ko mel ne Serigne Dongo Thiam Kaolack moom macha allah bàyyi moo ñi ngi ñoom kilifa yi yàgg nañoo ànd ak ñoom daanaka bi ñu ay tuuti tànk waaw loolu daal moom am na ca waaw. bi nga tàmbalee njàngum xasaayid bi. kan nga jëloon teg ko sa kanam daan ko roy. Serigne Mountakha Gueye waaw Serigne Mountakha Gueye moom la ëpp lu ma jàng ci njàngam ndax bu ma fàttali ko 1990 fekk na may jàng ab daajam jàng naa ko fii Serigne Abdou Lahad waaw waaw jàng naa ko fii Serigne Abdou Lahad keroog su ma juumut xaatimatu munaajaat laa fa jàng màggalu Tuuba ba jàng fa ismullahil azam inda rabbi wa huwa lahu taala xaqan ajaabani rabbu sama waaw daaj ba mu jàngoon jazbul xulub jàngoon na ko itam nag ajaabani moom it waaw waaw. macha allah jërëjëf suñu baay maam Góor Diouf def yàlla lu riche li nga xam ne moom yéen da nga ni soog bi yoon bi ndax def yàlla suñu magu murid ngeen suñuy baay ngeen yaakaar naa li nga wax rek ndax ku jàngal doomi Sëñ Tuubaa bareetul si jamono fu mu toll nii surtout nag ñoo xam ne nga naan Cheikh Abdou Lahad def yàlla loolu tamit ñu si sant bu baax boo ko yow plateau bi wax dëgg yàlla xam naa ni mu mel ni ma ko waxee sànq rek ñu ngi si plateau spécial bi nga xam ne thème bi mooy waxtaan si xasaayid yi waxtaan boobu nag ñu ko war a defal mooy Serigne Khadim Samb bi ba Thiès xam naa ni dañuy dugg ak moom rek waaye suñu laaj bu njëkk rek mooy bu bëggoon a xam d'une manière générale lan mooy xasida ak ban interprétation la ko ñun murid ñi di ko déggee loolu lan lay doon. jërëjëf suñu Abdou Ahad jërëjëfati sunu wayjur wi Serigne Maam Góor Diouf ci njàng mu wér mi si njàng mu neex mi si njàng mu tawféexe mi yàlla na Serigne bi defal barkeb xasida te defal ñu ko ñun ñuy teewlu barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf si Abdou Ahad ci laaj bu am solo bi xasida baat bi mu ngi jóge ci alxasdu muy xasada yaqsidu maqsadan xasida loolu mooy ak jublu kon képp kuy bind rek da nga am ak jublu bu dee ci suñ mustalaxaat ñun yoonu murit nag mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind ñu koy jàng di raayoo rek xasida lañ koy tuddee waaye bu dee ci mustalaxaatul arut ñoom daa am na ñu tënkee xasida fi mu toll nii am na lu ñu tuddee al yatim muy benn bayit am na ñu tuddee an nutfa ñuy wax ñaari bayit am ñuy wax sax xita day dem ba juróom-ñaar ñoom nag pour ñu tuddee xasida day mat fukki bayit ak ñaar jëm kaw ñu door koo tuddee xasida kon ñoom ci si mustalaxaat ilmul arut ba pare nag nga am daaj boo ko teg ci fukki daaj ji ak juróom benn moo xam tawil la moo xam basit la moo xam rajas la moo xam xafiif la moo xam mutaxaarab la moo tax yooyu yëpp ci fukki baxru ak juróom benn nga am daaj boo xam ne ca nga ko cee teg loolu tax Sëñ Tuubaa ci baxru yooyu yëpp Sëñ Tuubaa bind na ci ba génn fukki baxru yi ak juróom benn sax fent boo xam ne nekkul ca biir Sëñ Tuubaa ngir jagle goo xamante ne yàlla moo ko defal kon faaw mu mat fukki bayit ak ñaar jëm kaw ñu door koo tuddee xasida yenn saa yi nag nga gis am murid sax ñu def ay abyaat la ñuy def waaye mu xasida la koy tuddee bu nee fi haazikil abyaat rek mooy ay bayit la dajale jox la waaye tuddewu ko xasida moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon bu dee wala fi haazikil xuruuf xam nga yenn saa yi mu wax fi haazikil xuruuf su fekk xasida gi lay wax ndax xuruuf day bokk ci xëturu xasida yi ndax mun na ala xaari i zil xuruufi bi maa yafuuqu zanna min maaruufi looloo tax day bëri ay tur yooyu nag Sëñ Tuubaa day jël benn par benn di ko tudd kon bu dee ñun ci mustalaxaat yoonu murit nag moom noonu lañ koy jàppee mooy lu Sëñ Tuubaa bind ñu di ko jàng di raayoo rek xasida lañ koy tudde waaye bu dee ci ilmul mustalaxaat day mat fukki bayit ak ñaar jëm kaw ba pare nga am daaj boo xamante ne moom nga cay teg ñu door ko tuddee xasida nga xamante ne ci arut bi day mat bayaan bi day mat nu koy waxee sax maani bi day mat ilmul badi bi day mat ndax lu ñu tuddee anwaa al balaaga yanqasimu ila salaasati aqsaam benn mu doon ilmul bayaan wala mu doon ilmul maani wala mu doon ilmul badi ba pare nag jinaas yaag yëpp nag ak luzumu maa laa yalzami lépp day daje ci biir jinaas loolu nag faaw nga jàng balaaga door ko mën a xam ndax ci biir xasida yi ci lay génn
sëñ Tuubaa da koy def ci xasidaam yi lu bëree bëri bu fekkee nag jàngu ilmul balaaxa boo firee sëñ Tuubaa daanu ma jox la ci misaal boo demee ci jaalibatul maraaxib wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wa ci rabbi xam nga rabbi yi ñoo tolloo xaraf ñoo bokk maska ñoo bokk nuñ leen di bindee mais comme Thiès ak Dakar est-ce que yéeme na waaw wa bi kitaabatiya sama xasida gi di jaalibatul maraaxib rabbi yow sama borom mooy benn bi njëkk bi benn ngoog rabbi yaral gën na ni soriantoo ndax xam ni maanaam bi sax bokkul te ñoo tolloo xaraf ñoo bokk maska ñoo bokk nuñ leen di bindee mais comme Thiès Touba est-ce que kon wa bi kitaabatiya sama xasida gi di jaalibatul maraaxib rabbi yow sama borom rabbi yaral kulla mutaaliin képp ku ko yër li wa ci rabbi ngir sa jëmm ji kon benn jinaasa ngoog yoo xam te ne ñooy tolloo demal asiru maal abraari xiina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru ñoo tolloo maska ñoo bokk nuñ leen di bindee ñoo tolloo ay xaraf mais tamit comme Thiès ak Touba asiru bii maa ngi dox la maal abraari ànd ak gaañu baax yi beneen asiru ba mooy ñi ma àndal di dox tubaab bi jàpp nañu man sëñ Tuubaa prisonnier la comme kon wuute na moo tax sëñ Tuubaa daan wax ni tabassamal muxtaaru min jinaasi yeneen bi muuñ na reena ci damay xeetile sama wayi kon day am jinaas ba ci biir am luzumu maa laa yalzam ba ca biir luzumu maa laa yalzam mooy waral sa bopp lu la warul comme ni mu def ci muxaddamatul am ndax nga xamante ne xaraf bi muy tàmbalee booba lay daanelee xam nga waru ko mais mën a wayam ak jagle gi moo tax mu koy waral ci boppam moom sëñ Tuubaa comme bu jëlee waaw gi ni wasixtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi gisoo ma al Mustafa wallaahu li muxlidun safi gisoo ci waaw gi mu déparé waaw googu lay daanelee kon yooyu yëpp dafay daje ci xasida gi ñu door ko war a mën a tuddee xasida waaye bu dee ci mustalaxaat yoonu murit nag ni ñu koy waxee mooy lu sëñ Tuubaa bind ñu di ko jàng xasida lañ koy tuddee ba ci téere xam-xam yi sax xasida lañ koy tuddee ndax baxru yëpp sëñ Tuubaa woy nañ ndax téere xam-xam yi rajas la lépp ngir bëgg nga mokkal ko sëñ Tuubaa rajas la ëpp lu muy way ngir laa bëgg taalibe di ko mokkal boo xoolee jaalibatul maraaxib ñu bari nga koy tari rajas a tax Fawzeyni rajas a tax ndax day neex a mokkal looloo tax sëñ Tuubaa di jël li ëpp li mu woy ci baxru yi mooy rajas kon suñu abdulaat ci tënk rek loolu ci mustalaxaat la ñuy tuddee ci ñun yoonu murit lépp lu sëñ Tuubaa bind ñu di ko jàng di ko raayoo xasiida la waaye bu dee ci ilmul aruut nag dana met fukki bayit ak ñaar jëm kaw nga am ci daaj boo xamante ne moom koy teg ba pare yii ñu la wax yëpp am yoo xam day làmboo ca biir ñu door ko tuddee xasiida. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim mel ni tontu bi am na solo xam naa foofu la ñuy des rek dañuy ñëw si jubluwaay bi jubluwaay ak méthode bi sëñ Tuubaa di bindee ak tamit jagle gi nga xam ni xasida si jëmmi boppam am na ko loolu tam faaw nga ñëw si waaw xam nga jubluwaayu sëñ Tuubaa ku doy waar la sëñ Tuubaa li tax ku doy waar mooy jubluwaay bi xam nga sëñ Tuubaa tëbul rek di bind déedéet ndax xasida ñaan la te xool sëñ Tuubaa li mu def ci ñaan jenn jubluwaay ngoog di ñaan yàlla sa borom bokk na ca xoolal sindiidi ñaan la tuxfatul mutadarriin day ñaan ba ci matlabul fawzayni maqsadul xasida addu'a wa sukuru kon jubluwaay benn ngoog bokk na ca mooy da ngay ñaan yàlla sa borom bokk na ca istighfar muy al inabatu ilallah tuub dellu ci yàlla xanaa xamul abdullah looloo tax xasida loolu lay jàpp code la sëñ Tuubaa faaw nga mën a décoder nag door ko mën a waxtaane sëñ Tuubaa xasida code la boo xoolee alxuraan 114 saar la di 60 xisib saat gi ci xasida mooy jàpp 60 xisib bi alxuraan jàng ko xaaf gi téeméer la yaa gi fukk la del 4 da ngay am 114 muy 114 saari alxuraan waaw moo tax boo ko dee jàng yaa ngi jàng alxuraan te dinañ ñëw ci méthode bi ñu wooyee nga xam te ne moom rek ko mos a wooyee moom sëñ Tuubaa bu dee piliwiyel wi xasaayit ngay jël xaaf gi mooy quraan saat gi mooy salaatu ala nabi alif gi mooy istighfar alif gi suma al inabatu ilallah deel gi mooy addu'a mooy ñaan kon sindi dee ngoog tuxfatul mutadarriin matlabu sifaa'i ak matlabul fawzayni kon benn ngoog bu dee tuub da ngay tuub dellu ci yàlla ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraara sëñ Tuubaa xoolal tuxfatul awwaa
fii taxmiisi astaghfirullah ak astaghfirullah bigi ak tawbatu nasuux mu xamdan li rabbi xaafiri zanbi lana nga xamante ni yooyu yëpp ci tuub lay jaar xoolal bu dee sant yàlla xoolal yàlla moom la in sakartum la azidannakum ak waskuru lii wala takfuru na ngeen may sant te bu leen ma weddi xool li Sëñ Tuubaa def ci sant jiitu bisal xasidi saakiran laka ak zintu xasidati tihi walam tazal yaa maliki sakura kon da ngay xam ne carrément lim ci jublu mooy sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala waaye bokk na tamit déyaaleeg yàlla bokk na ca mooy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te xoolal li mu def ci tagg ci biir xasida bokk na ca tamit tagg gi muy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom xoolal mafatixul bis nu mu ko tënkee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya bii bisiri yëpp mafatixul bisiri ci aaya bii ci lay dox waaw ndax lii ma la wax lépp yàlla ko njëkk a def yenent bi yàlla njëkk a tagg yenent bi de wa innaka la ala xuluqin azim moo tax Sëñ Tuubaa ne ku tagg Mustafa da nga koo tuutal ndax yàlla ko njëkk a tagg ku ko tagg da nga koo tuutal fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajiram tidaaxan fii muxkami suwari kon ku ko tagg da nga koo tuutal ndax yàlla ko njëkk a tagg wa innaka la ala xuluqin azim bokk na ca tamit yàlla moo njëkk a julli ci moom ba pare joxe ndigal inna allaha yusalluna kon yàlla da koy def waaye du amul ak ay malaakam du ñu seulement continuer waaye yaa ayyuhal lazina amanu gis na amru baa ngoog sallu alayhi wa sallimu taslima kon yëpp Sëriñ Tuubaa méthode yi da ci way moom Xaadimu Rasuul mu am jagle goo xam ne nag yàlla moo ko defal Sëñ Tuubaa xam nga xasida mi dafa séddale ko ci ñetti xaaj les écrits avant le départ pour l'exil les écrits durant le voyage ak les écrits du retour au Sénégal avant géej gi biir géej gi ak après géej gi mooy xasaayid Sëñ Tuubaa yi mu am jagle goo xam ne yàlla moo ko defal ci mbindum Sëñ Tuubaa mooy mbind mi day miracle ci miracle yenent bi la bokk xam nga Sëñ Tuubaa nee na sama jëmm ci miracle yenent bi la bokk sama dund miracle la ndax dootoo gis ku dund ko man ni sama dund mbind mi it ñuy waxtaane daa bokk ci miracle yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xam boo gisee Sëñ Tuubaa dàq bind gaañu mooy la yenent bi waroon a bind te bind ko moom lay bind kon kooku warta yam ak bind kat comme que yenent bi bu doon bind moom du yam ak kenn ci mbind comme que bindul ndax nabil ummi la Sëñ Tuubaa mi ko war a bindal nag kooku warta yam ak kenn ci mbind looloo tax nag day joor bi yenent ba bindul woon mooy nday jooru Sëñ Tuubaa bi wala taqutuhu bi yaminika isan lartabal mubtilun Sëñ Tuubaa ni yamini alayha daynu xattin xawaaridan kon mooy nday jooru Sëriñ Tuubaa bi moo tax mu ni subhaana man ja'alani lil Mustafa mu'jizatan wali jaada bistifa yàlla moo ma def man Sëñ Tuubaa ci yenent bi man Xaadim Rasuul may mu'jiza laq naa dund goo xam ne mu'jiza la ndax kenn dootu ko laq dul man xustu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatan baanat li usnil xayri fa nga yem mu ni déedéet xasaayid yi ci la bokk xasaayid yi min mu'jizatil muntaxa salla alayhi man hadaaku wantaxa kon la yeneen ti waroon na bind te bind ko moom la Sëñ Tuubaa di bind ndax mënu ñoo teg benn téere wax ne Moustapha ko bind Sëñ Musaa Ka nee na la yeneen ba daawul way la ñu jagleel Sëriñ Tuubaa waaw kay muy Sëriñ Tuubaa la kaabu ak xasaanu daan way gën gi yonan la Seex Bàmba def ci ab jës bu jébbal waa Tuuba arab dootul way ngir we dem loo nga képp kuy ajam bileb xarnu jébbal nañ Sëriñ Bàmba moom Tuuba waa yàlla du yabal ab yenent loolu sa làmmiñ ñami woo lay waxe boo ko gëmul jàngal wa ma arsal naa ba sa lisaani xaw mi kii mokkal naa Seex Bàmba li muy rëy rëy may ab wolof la njool màkk la doon tagg te moom arab la moo tax mu tagg ko ci arab ya mu nàmp manit ma way daam ci wolof yi mu samp arab li muy baax soo ko firiwul du jariñ kon kuy peese war a xam lan mooy bërigo yàlla moo bind arab bind wolof tàggale làmmeñi yàlla moo ko def arab dootu way ngir moom te luumal na képp kuy ajam gisoo bilab xarnu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuuba gis na kaabun wa xasan wa busiri bañ bañu jaaw la Cheikh Bamba wax yónneen lu tax ñëpp ñëw Tuuba la xasaanu daa wax ngën ji yónneen ba ak kaab la Cheikh Bamba def ci jës bu jébbal ko waa Tuuba la ilaha illallah barke Sëñ Tuuba kon dégg nga ko waaw barke borom Tuuba la xasaanu daa wax waaw
ngeen ji yoon nen ba ak Kaab waaw la Cheikh Bamba def ci jës bu jébbal ko waa Jébbal Touba ko waa ñoom Touba. ñëpp la ñu way ñoom waaw la muy rëy Sëriñ Touba dëxëñ na ko ci jës cib jës bu jox ko waa Touba waaw mooy ñu murid ñi la ilaha mooy illallah ñun ñëpp Touba lañ dëkk waaw ndeysaan Barke Alaaji bu Sëriñ Saaxo Touba. yal na yàlla yërëm ko Ndeysaan. naa ko fi dugal Mu mas ngi naa wax ne murid yi dañoo sawar waaye waaw. wenn baytu jës bu doy na gàmm allahu min kulli karim sa mu ngexo waaw la ilaha illallah waaw nee na murid yi dañoo sawar rek Dégg waaye nga. wenn baytu Sëriñ Touba jës bu doy na màggal te doy na gàmm cey waaw waaw Kon dégg nga. si bi ñu jox si gàmm di dafa waaw waaw ah mu soo ko dégg fenn fu ñu sëñ Tuba xam nga lu ma gën a neex ci xasida gi sax mooy sëñ Tuba daa bàyyi gaa yi liir bi waaw moom di wax ci leer gi ci Jésus xam waa liir bi xam nga mooy fii la gënee jamono bëccëg la feeñ am guddi di wa ko doon réew la nangam ak nangam sëñ Tuba du def loolu li muy def mooy leer gi moo ko intéressé moo tax gisoo ba muy tàmb dañuy sata xiina wulida xayru nabiyin xat bada sala alayhi man hada fu aadahu bil xikam lu mu teg nuurun azimun xat yara bigee xusuuru xaysara man kaana fii ummil xura makkata xayrul xuri wax la li xew ci guddi gi iwaanu kisran sadaa fiiha wa xablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrami lu xew ci guddi gi xatta sarirun kasara li ajli hawli nixtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi kon ci leer gi lay wax kon mbind mi dafa am jàkle te xoolal Kaab bu nga tudd ak Xasaan ñoo daan jàkkaarloog Moustapha di ko tagg ablaat waaw xam nga sëñ Tuubaa ku rëy bët la ku am détermination la xam nga Kaab bu ak Xasaan ñoo daan jàkkaarloog Moustapha di ko tagg sëñ Tuubaa ñooñu la njëkk a jéggi nag kon ñeneen taxul ñuy wax waaw xam nga bi mu doog a tàmbali dañuy waja al maqaami maqaamal murtada anasin yow yàlla maa ngi tàmbali waaye bis ni que tey na nga def sama maqaam ma ne maqaamu anasim malik di liggéey ba ci yàgg mu ni fi anas tolloon toll naa fa naa jëytani te hartani min danasin surtout xaddimal Moustapha misla anas ba ci yàgg mu ne anas sax dama ko dépassé dootuma moroomam bara anil xuduusu min kulli danas wa inda xayri xalqillaay jaawastu anas kon kenn ngoog mbàkke fa nga yem mu ne déedéet nafaatani wa xurtali ixsaana waristu fii madxi nabi xasaana yow yàlla jariñ nga ma de waaye doonu naa xasaan ibnu saabit ci tagg gim daan tagg Moustapha ba ci yàgg mu ne dama koo jéggi sax moom ilaya rabbi salaba lisaana wa fuxtu fii madxi nabi xasaana yow yàlla yaa jël làmmiñu arab jox ma waaye tagg gi may tagg Moustapha ci laa jéggee xasaan ibnu saabit ba ci yàgg mu def li balaaxa tuddee jàmm boole leen ñoom ñëpp raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xasaana sëñ Moussa Ka nee na bu seyri da daan tagg rasool kaabu da daan tagg rasool xasaanu da daan tagg rasool ñoom ñëpp semmal nga leen ci xarnu bi seexul xadim kon moo tax mbindam murid dañuy gaaw di ñëw ci xasida mais li composé xasida rek sëñ Tuubaa ci man ku dul moom li composé xasida xam nga xasida am lu ko composé bala moo ñëw wallahi ndeysaan kuy bind di nga am daa am déet kuy bind di nga am xalima kuy bind di nga am kayit kuy bind da nga am xel moo xamante ne moom ngay xalaate di bind kuy bind it war nga am xam-xam kuy bind it mbind mi war naa am fu muy toxoo di ñëw loolu lépp sëñ Tuubaa ci man ku dul moom lu mu wax maa umidaadi ka dima i suhada fii gazawaati man bi fawzi saida sama daa ji may cëpp xalima yi di bind mook dereti martir yi dee ci lislaam ñoo tolloo daa ji rek la wax de ba tey waxagul xasida maa u midaadi ba ci yàgg mu wax ci nuuru daari ni waja al midaadi fawqa kulli ma barakatan kamatari sama yaa man jaalta yaa man midaadiya jaalta kadima man sahidu man maahu loolu wax ñi nga xam martir yi nga xam ñoo dee ci lislaam man maa xat sahidu xat sahidu min xudama min xudama la nag kon da ngay xam ne kon daa ji muy bindee yamut ak geneen daa këyit yi am na jagleeg boppam wajaal xaraatiis yi bihi wa qalami xayral ibadaati wa xayra sulami këyit yi muy bindee rek gën gi jaamu yàlla doon ba pare doon esel bi gaa yi jaar fur yëpp këyit gi muy bindee rek kon am na jagleeg boppam beneen ba ci des it xel mi muy utiliser di bind sëñ Tuubaa nee na xel mi may utiliser di bind moo fa wax yu bari jógee di ñëw ci Moustapha ñoo tolloo daraja ay moom nag li ma neex mooy lu mu wax bind na ko waaw zakka u aqli saara mis la wax yéen sama xel mi utilise di bind moo fa wax yu bari jóge di ñëw ci Moustapha ñoo tolloo kon kooku mënut a yem ak keneen bokk na ca jagle gi tamit mooy xam-xam bi ko yàlla jox pour muy bind yamu ci kenn sëñ Tuubaa ne kuy jëfandikoo ñaar yi maa la ëpp xam-xam
ñu ne ko Mbàkke ya ñaar la mu ni ba ci njëkk mooy kuy ko nga baal ma tike koo xamante ni jigéen mu ngi génne weenam di la nàmpal yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne ba yàlla di lem dënn bi doo ko am ñaareel ba mooy kuy jëfandikoo liy génne ci biir suuf yàlla jox na ma xam-xam boo xamante ni ba yàlla di lem dënn bi doo ko am ñu ne ko Mbàkke bindal mu ne allamtani ilman maa laa yafuuzu bi man kaana duhnuhu xuutun aw yasqihi misxaab kon moom li ñuy bindee rek da cee am jagleeg boppam doolu ñëw moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu dee méthode bi muy bindee moo ko mës a bindee moom lañ mës a gis koo xam ne day jël ay alxuraan di ci tagg Moustapha waxoo ko léegi li maaxin basirin aaya la ko tënkee laqad jaakum rasulun min anfusikum xasida gi ci aaya bii lay dox yaa man xaala wa kaana xaqan alayna nasrul muminin aaya la ci lii lay dox ak minal lawxil mahfuz yaa ko jàng léegi wa innaka la ala xuluqin azim yaa ko wax léegi bokk na ca xasida yoo xam ne yu bari yoo xamante ne ay aaya alxuraan la ko sëñ Tuubaa lañ mës a gis wasena insaana bi waalidayhi xusna moom lañ mës a gis muy méthode boo xamante ni moo koy bindee moom sëñ Tuubaa kon kooku yàlla moo ko rafaatale ba pare nag geneen jagle gi ci des mooy gars yi dañu am xam-xam di bind mais sëñ Tuubaa daa am ndigalal bind xam nga tey si Abdoulaye mi bu mënee arut man bayaan man manteex bu ko neexee day woy xasida te kenn du ko ci wax ndax xam-xam yi ñu war a boole pour woy xasida am na ko waaye sëñ Tuubaa nag dafa am xam-xam ba pare yàlla jox ko ndigal ni ko kaay way Abdoulaye bul jàpp ni sëñ Tuubaa daa am xam-xam ni rek di way de nee na yàlla moo jël xam-xam yëpp roof ci sama dënn ba pare ni ma Ahmadou bindal xaada li sadriyal alimu kutuba bi xarqi aadatin wa xaala lii ukutuba yàlla ma jox ndigal pour may bind waaye awma xam-xam rek ñaareel ba mooy yeneen bi moo ni moo ma feeñ li ma war na bind yow yaa koy bind mu ni karrama nii xayrul baraaya bikkutu bi kon la war na bind maa koy bind ñetteel ba mooy su ma toogee bindu ma kàddu asamaan mooy wax ak ma ni ma Ahmadou bul toog te bindoo ndax yow loo bind yàlla nangu ko mu ni yaquulu lisaanul xaali alif bila taraddudin fallaahu minka xabila ba neex nga ne yaquulu lisaanul xaali lii kun xadima man fee ci liggéey ba la waaye bii ci xasida yi la yaquulu lisaanul xaali alif bila taraddudin fallaahu minka xabila looloo tax jagleem nga ciy gis muy waxee ak yàlla ak yeneen bi noo xam ne mosoo koo dégg ku dul Sëñ Tuubaa man a wayam toll na ca buy wax ak yàlla da koy ber kenn du dugg buy wax ak yeneen bi da koy ber kenn du dugg du jaawale yàlla du jaawale yeneen bi moo tax kenn waru koo jaawale kenn moom Sëñ Tuubaa ndax bokkut ak kenn dara xoolal buy wax ak yàlla dana ko dama bëgg nga way ma way boo xam ne kenn du dugg man rek loolu kéemtaan la xam nga yàlla koo xam ne amul nday amul baay amul doom amul soxna kooku naqari naa tagg lool ndax mooy borom xul wala axat allahu samat lam yelit walam yuulat ba pare ñun la kaay tagg ma kon fooy jaar ndax ni def na ko xasida waaw daf na ko xasida léegi nag mu war a way yàlla te kenn du dugg Sëñ Tuubaa ni yàlla mën naa ko mu ko bismillah mu ni inna zal juudi wal ula wal jamaali maalikal mulki zal huda wal kamaali kan moo dugg inna zal juudi yaay borom tabe gi yow yàlla wal ula yow yaay borom kawe gi wal jamaali yaay borom taar bi maalikal mulki yaay buuru buur yi zal huda yow rek yaay boromu njub wal kamaali yow rek yaay borom a mat yow yàlla kenn duggul yàlla rek moom lañ mës a gis ci ak jaglee mu jël 9 turu yàlla dëxëñ ci benn bayit maanaam mooy mën a way 9 turu yàlla dëxëñ ko ci benn bayit Serigne Touba allahu rabbun jalilun malikun axadun barrun latifun karimun da ngay jéggi dem samada kii ma lay wax lam yazal du dañ waaw kay samada di ku ñuy jublu kon 9 turu yàlla ci benn bayit buy wax ak yeneen bi da koy ber kenn du dugg muxaddamaatul am daax 53 qualité la takk rasulullah ci benn bunt te muxaddamaat fukki bayit la ak juróom benn bunt bu ci nekk fukki way la ak ñaar ngir fukki guddi ak ñaar yi Moustapha gën a jamono benn bunt laa ca muxaddamaat ca la takkal rasulullah 53 qualité yoo xam ne kenn duggul Moustapha rek nahani ya xubbullaahi ni amal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqmanu nabastu laxa abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman an darkihi kalata alsunu nasaftu bina almayni bil xaqi maadixan li fardin ala xuluxin wana anhu daydanu nawaytu dawaama zikri wa sukuri xaadiman li xayril wara ni amal xasidul muzayyanu koy wax mu ni nabiyun rasulun xayru abdin
wa sayidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu kookoy kan najiyun xaribun zakirun wa huwa sakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalixun wa huwa muslixun basirun liman lillahi bil xaqi yus'inu nabihun adibun zu xayain muhadabun nazirun liman bi sirki wal kufri yu'lanu nasixun bila xissin alimun muallamun saqiyun bila mannin kalaaman yulayinu nasibun xasibun zu ataya muxaddamun huwa naasu wal misaanu ni'mal mumakkinu 53 qualité mu takkal ko Moustapha ci benn buntu muxaddaman kon kooku bu dee jagleeg way moo ci am moo ci man moo tax foo dugg te xasida ñëwagul li composé xasida nga doon wax léegi xoolal lim dëxañ ci jaali batu bu dee jagle waayam la de waaw su ma dégg daal waaw Nabil Moustapha waayam la waaw moo tax mu ne ñàkkug moroom ak yeneen bi jëlul dem Màkka ak Madina ñu ne ko Mbàkke la tax mu ne ku ma ne jàkk man sëñ Tuubaa xam ne Moustapha amul morom ñu ne la sëñ Tuubaa moo jaaxal àdduna ñu ne ku muy liggéeyal ñu ne gën ki muy def lay wuti ca yeneen bi yamal ci sëñ Tuubaa ndax kii mooy le prophète universel Moustapha Serigne Touba mooy le serviteur éternel du prophète borom Touba kee mooy xayrul wara sëñ Bamba mooy xadimu xayril wara moo tax ma ne yàlla mooy rabbul wara yenent bi mooy xayrul wara sëñ Bambaay xaadimu xayril wara yàlla jox ko zimaamul wara mu sañu wax yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara inni xillun wama nabiyunal Mustafa fii kulli shay'in boo jàngee balaa nga xam ne moo mën a woy bayit bi rek loolu lañu tuddee ci balaa at tard wal aks at tard wal aks xam nga abaaku ya abaaku man li may bañ man sëñ Tuubaa ya abaaku loolu lay bañ mu wëlbatiwaat way bi ni ya abaaku li muy bañ moom Mustafa abaaku moom lay bañ loolu lañu tuddee ci balaa at tard wal aks sens contraire bi la koy def moom Sëriñ Tuubaa te da koo waat aqsamtu billah maa ngi waat ci yàlla ni man sëñ Tuubaa inni xillun wa xibbun maay xaritu yàlla maay soppeb yàlla maay xaritu bi yenent bi waaye maay soppeb yenent bi aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaaku ya abaaku nabiyunal Mustafa xayrul wara kooku xaradi moom rek laa xeemeem wa ma abaaku ya abaaku kooku mën a way kon da ngay xam ne mbindam bokkut ak kenn moo tax jagle gi mu am ci mbind moom rek ko am moo tax ñi daan way yenent bi xool leen xoolal ku ñuy wax Yusuf ibn Ismail an-Nabahani xam nga ni jëmm jooju moo bind jaami'u karamatil awliya sëñ maam góor jëmm jooju daan way yenent bi ba saa bu ko neexee Moustapha ni cëpp ci kanamam jox ko loxo Allah kooku am na daraja de bis nag mu yëg boppam yenent bi di ko tagg ba yenent bi ni cëpp ci kanamam mu jox ko loxo ni ko xanaa li mën a tagg kenn taggulu ko yenent bi ni ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba dëkk Touba lim ma defal azaka ji defaloo ma ko yow léegi nag lii problème am mooy muy laajte Ahmadou Bamba bañ laajte ko bañ laajte sëñ Tuubaa ñu ne ko daa dem ci géej gi mu ne dem na de waaye dina delsi bi sëñ Tuubaa delsee ba ñëw njaareem toog ci la ko yàlla defal kasfu ndax kooku amul kumpa allamtanil xayba xatta sirtu muntabiha antal alimu lazi allamta yàllaaw yàlla dindil ko kiiraay mu jàkkaarloo moom ci liban yónnee ko xaalis mu jotte ni kii ma leen di wax day du ma tudd tur wi ndax dama koy warmaan dëkk ba mu dëkk laa leen di tuddal ba ngeen xam ne amul moroom kookoy kan mu ni xaw a njaareemu lawlaakuma sajadat alal jibaahi walam tuqra biki nuun ay suri woon ki nekk njaareem kenn du tala jàng alxuraan waxantuma laa de sujjoot daal di kii ma leen di wax man faatahu ahmadul muxtaar min mudarin wa faatahu xaadimu rasulil maqbun ku yenent bi raw sëñ Tuubaa raw la perte nga àdduna perte nga àllaaxira te daan tagg yenent bi saa bu ko neexee yenent mi ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba dëkk Touba li ma defal azaka te murid ñoo baax naan 7 tonnes 500 rek dañ koo xayma de déedéet sëñ Moussa Ka dani taalif na mool yu fees si taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gàkk du naax du fàtte lépp ci xarnu bi borom Touba xasaay bi nga taalif ma ne fu koo mool ajaayib yi nga feeñal ma ne fu koo jeel say téere xasidaay mbooti lawxi borom kun di la gàgganti mbàkke sa mulkeeg malakoon ngay fanaane majaal malaake jabaru yi war la farli sàbbaal sa mbootum xalimaa raw dabu su Moussa te way dee ya nga dekkal te woon na Isa ngir koo tifli sa lor bi defal ko busra mu tàggoog lori dunya kazaka uxra seexul xadim
naa la bàyyi nga noppal Hey, bu nga toppee nii ñi ngi may signalé waxtu bi du lim suñu bàyyi maam góor laa indi mu daal di bëggal ñi seetaan si xasaay di ndeysaan li kii wax lépp moom mu bëggal ñu si xasaay di ndeysaan su paree ñëw ndax am naa laaj boo xam fa am laaj la ko si bindum seen Tuubaa asinu moo jamatan man mbindum bi ko seen Tuubaa bindee bëgg naa bu bàyyi maam góor man nga am loo ma si leeral si ñu mu wëlbatee waxi buy wax yàlla sa nga xam du ko tudd waaye di indi xaraf yi loolu man yéem na ma kon bàyyi maam góor nga daal di bëggal ñi topp jotaay bi si xasaay di ba si kanam yaa di doog a wéylaan nag waa RIS nag ñu ngi may wax ni temps be waaye waxtaan Sëñ Tuubaa moom daal kenn mënu ko woon nag si temps kon bismillah bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadika aljamil مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي لإله صوره زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه محمد فرد يفوق تصنيه وباق جمعا والهدايا مغنيه درجة المختار حب المرسلين بها اعتداء درجات الرسل كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع أحمدنا الماحي محا من ساء ولسوانا ساق من أساء أحمدنا الماحي محا من ساء ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما يسره قطي في كل سنة وغيره من قدمة مستحسنة لم يخفى كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى وعلى آله وصحبه وهب لحامل هذه الحروف ما يريده في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر آمين يا رب العالمين واجعل هذه الأبيات ضادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأنما تسليم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيدي برم توبا ما شاء الله ما شاء الله jërëjëf jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf suñu baay sëñ Maam Góor Diouf yàlla si ñax mi njàng mu wér wi ak si mokkal ndax lii ak soññe bu rëy rëy si sama zaar gi nga xam ni moom defuñu yitte si mokkal xasaay loolu nag moom ak soññee la si dëgg yàlla ndax yaakaar naa ne xale yi gën a gaaw a mokkal waaw bi demee ba mag boo xam ne daa ngeen nay leeru Serigne Touba mën a toog mokkal tari ko nga xam ne man mii su ma ko bëggoon a tari yàq yi bari gaag yi bari loolu ak soññee la ñu ngi lay sant bu baax di amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax ñaan suñu borom bàyyi la fi lool ko sëñ Xaadim yaa ngi woon si mbind mi waaye nag fu ma bëgg ñëw ba ñu yëkkati bëgg naa tamit xas dëgg wakaana boo ko amee bëgg naa nga am loo si jukki moom mi mu firi ko ndax ñi seetaan dañ ko doon laaj léegi ñëwoon nga si mbindum Sëriñ Tuubaa ni mu spécial nga xam ne kenn du Sëriñ Tuubaa waaye bëgg ñu loo xam jeexit bi muy def si ko koy jàng ba pare foofu tamit ñu sargal si suñu jàmbaar ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke ndax Mbàkke dañ ko war a ñaanam yàgg fi ndax bi mu ñëwee dañoo seexalaat xasaay di dañu ko seexalaat ba wax dëgg fa yàlla ñi nga xam ni seen jubluwaay nekkul xasaay dama doon wuti ko barke Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa si mag gum doon
muy mën a toog lu ëpp waxtu barke sëñ Tuubaa toog du raf di buuse di teewlu xasaayit kon kooku wax nañu lan mooy xasaayit barke sëñ Tuubaa si loolu laa bëgg nga ñëw si ba ñu La yëkkati ilaha jaxaay bi illallah. jeexit kii jàng xasaayit tënk laa ilaha illallah wax naa la ko nee naa la xale bu dee maq suuf sax boo ko ne jàq xam ne day maq suuf ndax day feeñ ci kanam gi ba ci feeñ ci biir bi jigéen bu wan ne lor boo ko ne jàkk xam ne am na lu nekk ci biir bi sàkkantuma ak leeru yàlla xasida sax boo ko dee jàng war na am jeexital boo xam ne moom lay def ci yow ba ku la gis xam ni am na looy laal waaye di jàng xasida te deful ci yow dara xasida ga moom danga ko war a bàyyi ndax deful benn jeexital ci yow sëñ Muntaxa nag boo gisee mu wax taalibe yi ci xasida yi dégg naa ko mu ne xam xasida jar na sol daal di wen di dox ba daal di yarab pour xam xasida rek boo déggee sëñ Tuubaa joxañ na ci ablaat ni karaamati xattu yat yi war ngaa xam ne kon am na lu fa nekk karaamati xattu yat yi sama karaama dëgg mooy sama mbindum loxo xam nga lu ne def na ko dem na ci géej gi defar na mu nit ku ne defar na ko waaye fi mu joxoñ mooy sama mbindum loxo mooy sama kii daan man sëñ Tuubaa waxaat ni karaamati kaw naka fii yat yi gisoo boo dàq gisee ma dàq bindkat yàlla moo làqatu sama loxo Allah bàyyi maam ko dégg nga bayit boobu sëñ Tuubaa nee na yàlla moo làqatu ci sama loxo làqatu ci sama xol moo tax mënumaa yam ak bindkat karaamati kaw naka fii yaddi wa fii xalbi bila zajrin wala mu xawi fi loola waral xasida boo ko dee jàng ni nga ko war a jàngee foo la gis xam ne am na jeexital moom def ci yow xoolal suñu jàmbaar yi si am satu Mbàkke mu sëriñ Suhaybu la xoolal jaalibatul maraaxib lu muy liggéey jaalibatu ñaata nit la defar te Sëriñ Tuubaa danaan wax ni taqoo la laaj te bale faali sax defar naa ko te ku ma fa yaba mën na koo defar ba càgg sax mu ni ku muy defarati naka jox jaalibatul maraaxib mu defar ko Allah akbar kon day defare kon jeexital bi soo ko dee jàng jaalibatu war ngaa am jeexit bu muy def ci yow ndax ku la gis war naa xam ne jaalibatu ngay jàng ndax jeexital boobu day feeñ ci yàlla ndax wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yatlubul inaara kon sëñ Tuubaa mu ngi ko bindee jox sëñ Balla Fall dane ko ni ngay jógee Gànnaar ba ni ngay demee Sénégal armeer yoo fi romb ñu arrêté mbugal gi ba ku mel ni yow jaaraat fa waa mu yor xasida gi nga yor Allah muy jaalibatul maraaxib jagle gaa tax sëñ Tuubaa moom la sànni woon ci ndox mi pour toppandoo jazuli xam nga jazuli moo bind dala ilul xayraat te sëñ Tuubaa nee na nooru daare ne rek gàcceel na dala ilul xayraat salli salaatan tajmaul xayraati moxjilatan dala ilal xayraati Allah akbar sëñ Tuubaa nag jaalibatul la sànni ci ndox mi di yaxu yàlla bu dee nang nga suma liggéey naa jotaat ci xasida gi moom la sëñ Musaa Ka di way ni keroog la fab jaalibatul maraaxib sànni ca ndox ma yóbbuloo muwaahibu ni yàlla maa ngi toppandoo jazuli dala ilul xayraati fi nuzuli su dellu see si man tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful ba mu demee ba naagu la ab gendarme bu tudd Moussa moo ko fab jox mbër ma Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon boo ko day jàng war na am jeexital bu la jaalibatul maraaxib ndax day defare mag ñu bari sëñ Tuubaa sax nee na góor yàlla yi am ngërëma yàlla te dem bu ñu del si waatoon jamono bëgg ku leen defar nañ taxoo ak jaalibatul maraaxib kon day defare xoolal mafaatixal bisiri boo ko day jàng bu safee ci yow sab ku la gis dana xam ne am na lu nekk ci yow ndax jeexital bi day feeñ xoolal te li si gën a garaaw bisiri sëñ Tuubaa nee na yàllaa ko tuddee bisiri waaw wa sammi hazal maktub mafatixal bis wal amn wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna deuxième fois nga wëlbati mu ne wa an yu sammiyahu taala mafatixal bisri loolu nag boo déggee alxuraan du la jaaxal yaxya yàllaa ko tuddee yaxya yaa zakariya inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu yaxya kon ki tuddee yaxya mën naa tuddeel sëñ Tuubaa xas dëgg mafatixal bisri moo tax yaxya boo tàmbalee gauche day dem boo tàmbalee droite day dem bisri boo tàmbalee gauche mu dem boo tàmbalee droite mu dem bu la neexee nga ne mafatixal bisri wal am na wal janna bu la neexee nga ne aljanna am na mafatixal bisri moo tax boo ko dee jàng jeexital baa tax doo texee di 374 bayit la bii firi saida bii firi texe na mooy bayitu mafatixul bisri saida seen gi 300 la ayn gi 70 la del gi 4 la da nga am 374 muy 374 bayitu mafatixul bisri kon xasida yi boo ko dee jàng war na am jeexit ku la gis xam ne yaa ngi koy jàng ndax jigéen sa xanaa bu yàggee diwu bu yàggee mu xees jigéen ju yàgg diw ba mu jaral ko muy sol ay mëlfaak blouson lu ne ngir bëgg tàngaay bi jàpp ko ba mu mën a xees kon sàkkantumaa nag leerug yàlla nga di ko jàng ci xasida yi te mënut a def ci yow dara woon nga koo bàyyi waaw
kon léegi jeexit boobu léegi nag foofu waaw foofu dama fi borox la nga baal li waral léeg-léeg nit ki leer gi dem ba am neneen nu mu def mooy day dema dem ba mel ne ko li sëriñ bi wax dafa mat lu des te dara desut mooy yiñ ciy boole dëgg la waaw sëriñ bi léppam dafa mat waaw léppam daa mat jàng jàll ba sul maraaxib jërul xuppaateek lu ne nga di ci dugg waaw maanaam bay di woowu daanaka doyoon na sax bi kitaabati rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi léegi fi ne jàngkatu jàll ba sul maraaxib dëgg bu sell la du xeeb moroomam da woon kenn ne ko tofatu ngay jàng wala sapuntak ngay jàng wala limaahin ngay jàng wala jéemal yi teewoo li sëriñ bi wax muy xas du boobu waaw jubluwaay bi te itam nga jéem a yarin nag sa jëmm ci yu bëree bëri layeen la ko may nag bu diwoo ba tawaarkal itam su bàyyee diwo gi moom mooy li sëriñ mooy sëriñ bi xasida gi lay waral ñuul googu nag loola bëggoon a leeral mooy rax gi te ku ne xam ne léegi mbirum xasida moom ku ne xam ne bu fekkoon xasida day am problème ñu ne xasida moo ëpp problème ci àddina fi mu ne ndax yiñ ci tàbbal te bokku ci dëgg la yooyu dañ ko war di wax te dañu war a am fitit nag di ko wax ndax waxi Sëriñ Tuubaa ëpp li yeesul barke Sëriñ Tuubaa waaw waxi Sëriñ Tuubaa du lu ñuy yokk du lu ñuy wàññi waaw ndax wax dëgg yàlla lu mat la lu mat la waaw kon des nam ko waxee ne amul luñ ci xorom amul luñ ci suukar déedéet waaw loolu foofu la secret bi ne naka lañ mën a def ba sellal ko di ko def ngir jëmmi borom Tuubaa rek na faqat waaw kay bañ ciy woote dara bañ koo taxawaaloo man jàpp naa ne woote maqaama sax ci xasida boo dee xool sax daanaka du ak taalibi waaw du ak taalibi ñun ñoo ne ci ron xasida yi barke Sëriñ Tuubaa man dama koy wax jànkat yu bëri fi ne booy boo ñu mer waaye ñun ñoo ne ci ron xasida yi xasida nañu suñ kaw yaa ne mun ñooy féete kaw nag li nga xam ne moo ñuy teral dëgg la de barke Sëriñ Tuubaa dëgg la te bindunu ko barke Sëriñ Tuubaa wallaay waxi jàmbur de barke Sëriñ Tuubaa xam nga ku mel ne tey jii Seex Samba Jaara dafa dem ba sëñ bi da ko war a wax mu mel ne ko am fit wu toll ne jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa ne ko uktub samaaya waaw mel ne ko téye sëriñ bi fi barab ne ko bindal sama tur uktub samaaya maa ahlillahi fa san ba jaaruna habibullahi waaw la ilaha illallah dem na ba ne ko sax yadxulu jannatu bi xisbillahi maa min ibadillahi allahu min kulli karimin ko hum saakinuuna fi jinaanillahi bindal sama tur wax ne man Seex Samba Jaara Mbay mi soppeb suñu borom laa waaye kon nag jànkatu xasida bi war naa dem ba am connexion toll ne wala boog mu jox ci Sëriñ Tuubaa jox ko toll ne bu ko dee jàng sax du raf waaw am na benn kilifa boo ma sox ne booy nettali xasida yi borom Tuubaa yi dafa mel ne nga yor am njàpp mu sell ñëw toog sëriñ bi toog nii ci zahir nga ñëw ne ko man de Mbàkke sa tagg yi laa bëgg a nettali li nga wax xayrul xalqi nee na sëriñ bi ne la bismillah xam nga maam Cheikh daa waxoon ne ci xasida ngay waxtaan alxuraan waxi yooyu yàlla ci la bokk waaw alxuraan waxi yàlla la waaye xasida wax ak yàlla la xam nga si xaar ñu dogguma li tax waxu sëñ bi ñu war koo mën a waxee ni ñu ko bindee man mu xeeb mi rek Abdou Lahad Seye boo génnoon waxama lu mu waxul dama lay topp diffamation barke Sëriñ Tuubaa tribunal la yóbbu dem plainte la pour diffamation barke Sëriñ Tuubaa waxuma laa nag Sëriñ Tuubaa moo tax li mu wax waxu jàmbur kenn wër koo mën a modifier barke Sëriñ Tuubaa gaa yi nag léegi ñu ngi ciy def lu ne waaw ñu ngi ciy dugal lu ne ngir lan lu ñu def seen poos rek ndax maam Cheikh daa waxoon ne ku bëgg ñett doo wax dëgg ku bëgg li si poos nit ñi doo wax dëgg ku am koy léebu doo wax dëgg ku bëgg ku la gëmit doo wax dëgg te Sëriñ Tuubaa musaan di jàngal xasida si Abdou Lahad mus naa woo kuréel gi waa kër sëñ Massamba ñuy jàng avant ñuy tàmbali rek am ku ree Sëriñ Tuubaa ni bàyyi leen ko ba ëllëg ndax fa dugg na ci Allahu akbar man gis naa ci marché yëpp sëñ Moussa Ka bi ñuy woy sëñ Massamba wax na ni sëñ Massamba day maasal bis Sëriñ Tuubaa xasida di ko maasal xasida ba ci yàgg xelam dem ci soxnaam mu woo soxna si yeewi ko déggal boobu dimension ni ko duma maasal sama mag ju baax ji xasida sama xel di dem ci keneen ku dul borom Tuubaa Allahu akbar jël soxna ci yeewi ko pare jox ko doomi baayam maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan ak Daaru Salaam sëñ maam Cheikh Anta ku ñëw mu la xoolal ku baaxee ni ku rafete ni sëñ Massamba ma ko jox du nit ngir darajay xasida yi wormaal ko yow nag boo ko dee jàng di ko caaxaane ak di ko dóoree ak di ko taxawaaloo ak di ko wax fuñ ko soxlaawul xamagoo xasida yow sëñ Alaaji Mbàkke nettali na ci sëñ Massamba am na bis boo xam ne mag ñi dañ doon jàng waaw mu mel ne daam ku ñëw am lu muy wax waaw sëñ bi fekk si ko boor ca waxam jooju barke Sëriñ Tuubaa nee na àggoon na sax di ne nañ ko wutal ay waxambaane yoo xam ne
kenn ku ci nekk da ngay am loo yor allahu akbar buñ fekk ngay jàng te warta demee ni mu kii waaw ñu naxtaan la dégg nga boo nëpp neen na àgg ci ñu bàcc barke sëñ ak xam nga loolu ñu nettali ci kilifa boo xam da ko daan jàngal waaw bu ñëwee kaan moom mu daan yor mu dem ba bis jaaro bi rëcc dal ci la ilaha illallah sëñ bi fatu nangu Oh. tëb bi la ilaha illallah ak mel ni yeneen tëgg. ak yéen waaw c'est sëñ Aliou Fall mi moom sëñ Xalil Mbàkke moo ma nettali ne am na bis muy jàngal sëñ Fallou ba lu mel ne am soj mu metti dal ko allahu akbar nee na sëñ Aliou Fall ndeysaan ba mu ñëwee di jàng jël appareil bi mu yor teg ci am njàngam ci micro mu koy nettali mais bi mu ñëwee nee sëñ Fall ne ko Aliou Fall dégguma la tey di jàngoo mu ne ko jàng naa di Mbàkke nee na mu ne ko dee dégguma la de yow boo ma saan di jàng malaake dañ dee sàppi di wër allah akbar ci la ko doon ko sàllaaw tey ji baat bi dafa amoon ngànt wax ko soj mi te sëñ Aliou Fall moom suñu borom defoon na ko marta boobu toon ne ba muy wàcc liggéey ci xasida yi la ko wàccee allahu akbar kon sama maas gi nañu xam ne Oh. nañu xam ne dongoy xasida lañ barke sëñ Tuubaa waaw nañu xam ne dongoy xasida lañ allahu akbar yi ñuy woote du dara déedéet demal fii nga xool ki gën a saayee ci biti bi boo ko bàyyee xasida yi ñetti weer te mu sellal ko maqaama booy am bu nekk mën na laa romb barke sëñ Tuubaa lu wér lu waaw wér kon xasida des cee war a defaroo wallahi waaw ñaari gàllankoor nag mi ngi ci mooy ki nga xamante ni xëy na moom xéewal ya mu yor moom jàpp ne ne kuy tudde xasida ni mu ko neexe moom kooku la ko war a jox dëgg la kooku mi ngi tooñ sëñ Tuubaa dëgg la waaw ndax sëñ Tuubaa taxatul dëgg la ba leen gàllankoor bi mooy ki nga xamante ni moom mënu koo deful ku dul ku mel noonu waaw ndax yooyu yëpp dafa am barke sëñ Tuubaa ñun dama waxoon naa ko fi ay mbokki taali bi dama defe naa ci émission bi xaw ma bu dul làmp fal am naa fu ma ko wax man ne Pastef bi ñenn ñi di def ngir di favoriser seeni ñeneen ñuy yëngatu ci kii yi waa ahlu dëgg ñoom yi nañ wane seen bopp ci xasida yi barke sëñ Tuubaa waaye doo wax ne diw dafa sellal jàmbaala ci xasida yi te loolu mënoo ca dara yow waaye boobu caaxaan ka dikkee yow mu jaral la lu ne barke sëñ Tuubaa loolu itam encouragé wu ci génération bi di dikk di jàng xasida wallaay wallaay est-ce que waaw nañu sëriñ bi jaral barke sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta xoolal lim def daan wut ay ki di ko yóbbu sëñ Tuubaa ba fu ne barke Xaadimu Rasuul barke sëñ ay Tuubaa xalima waaw moom daal macha allah maa ngi tuub xam naa ni waaw. liñ mën a soññee si loolu yaatu na yaatu goo xam ne yaakaar naa loolu rek thème émission la muy melokaan ki nga xam ne jànkoot xasida war na ko mën a xam naa ne waa Régis mayu ñu ma jàmm ñu ngi may signalé naa ma 5 minutes ak 10 minutes si xaaral nga àggale bu noppee bu fekkee xasida Wakana gi yem na xam naa ne bi su jëlee lu mat ci tool ci juróom minutes rek waaw moom fu mu si coxee rek wala foo bëggee mu tàmbale ko fi rek koy ñu daal di def duo boobu nga koy jàng moom mu koy firi bu noppee nag daal di mën a yëkkati jotaay bi ndax yaakaar naa liñ bëgg a waxtaanee lépp si xasaay moom xaju si àdduna wax ma laa nag jotaay bu ndaw bii rek nga xam ne daanaka waxtu la kon nga xam naa ne seen maam góor bu fekkee xasida gi yem na bismillah ñu daal di lii ak seen xaadim daal koy nii ba ñoo yëkkati jotaay bi kon est-ce que waaw xam nga Wakana moom dafa doon ñetti buntu ci Wakana bu fekkee itam dañuy bàyyi buntu yooyu dem ca fasta jaaba lahum rabbuhum tàmbalee foofa ca fu la ci neex ndax waaw mi ngi aju ci waaw nee na foo tàmbalee baax na tibbal ca xasida gi fu la ci neex rek bu la neexee nga tàmbalee ca jeexalee ko sax benn yoon nga ko digg ba rek ko waaw est-ce que فاز الذين سعدوا بالخير la ilaha illallah mu ni faasa texe na ñi nga xamante ni dañuy jaamu yàlla seen borom faasa allazina saidu bil xayri demal وباء من لم يسعدوا بالضير ñi nga xamante ne ay la loolu te jaamu yàlla seen borom ñooñu Serigne Touba nee na feneen la jëm ndax ay la lay tënkal أكرمت الأبرار بالنعيم ku ci nekk taxawal ay alquran la Serigne Touba lu mu la joxoon ay la wasiqa alladina taxaw ilal jannati lati wa'ida muttaqun wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara beneen tamit aaya la ukrimatil abraaru bi naimi innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim kon ukrimatil abraaru dañ leen teral ñu baax ñi lu leen teralee bi naimi ci àjjana وكبت الفجار في الجحيم kàccoor yi nga xamante ne ay kàccoor lañ dañ leen di ndërmeel tàbbal leen ci biir sawara ndax kàccoor gi nu kàccoore سيق الذين تركوا العبادة dégg nga ay bi ma doon wax sax ni siixal lazina dañu wammat gaa ñi nga xamante ne dañoo lànk bañ a jaamu yàlla للنار من لم يطع عباده ci sawara yàlla mi nga xamante ne képp ku ko toppul moom yàlla alku nga تعب من أراد أن ينقض ما gën a sonn ci àdduna nag sëñ Tuubaa nee na mooy ki nga xam ne yàlla fas na dara ba pare nga ne da nga koy fecci
abramahu man dayfuhu lam yudama Sénégal loolu moo ñu sonal yàlla day fas dara pare nangam laa bëgg mu am yow nga ne du fi amee loolu dana am ba pare waaye yow yaa fiy jóg yow. jazaa'u man baraza zal arshi buka nee na képp koo xamante jazaa'u man baraza fay yàlla mi nga xamante ni ku léew toog moom foo jaar am na la naqari. fa kullu man abkaahu zul kursi baka ku yàlla namul nga am jàmm nag doo am jàmm bukaa la ak bakaa ku yàlla namul nga am jàmm mënoo ko am moom. inna alladhina kafaru wamtana'u yaa ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla ba pare lànk terewu ñoom. min tawbati ra'aw jazaa ma sana'u lànk bañ a tuub noonu loolu seeni jëf suñu borom nee na dara jàkkaarloog moom. butunuhum sakanaka al-aqaribu nee na seen biir dañ koy duy ba mu fees del ci diggante jaan ak i jiit. wal kullu minhum min sadidin nee na sharibu suñu bëggee dem ba bëgg a naan sax nee na dañ leen a jox deret du ànd ak dëkk la leen di jox moom mooy seen ndox mi ñuy naan. lil muslimina wa li kulli al muslimat wëlbati waat na wax ji nee na képp koo xam ne jullit bu góor nga baa ngay jul. nuuru allazi azhaba ahla nee na zulumat leeru suñu borom gi moo lay dàqal lépp loo xamante ne ak lëndëm la. hum allazina fi jinani ñooñu ma yaxludun leen wax nag seen saxuwaay du fenn ful biir àjjana. wa hum bima yasurruhum muqalladun lépp loo xam ne di leen di bégloo ci biir àjjana loolu rek lañ leen di wan. munahum waxtawahu bila silabi nee na seeni may toujours dafay wëlbatiku ak i xéewal di wëlbatiku ñoom. wal kullu bil bushari zul nee na qilabi képp ku nekk ci ñoom dana la jox mbégte moo xamante ne mbégte mu day wëlbatiku ci mboolem ko. rajaa'uhum muhaqqaqun wa muliku nee na ñoom seeni yaakaar lu ñu dëggal la te dañ leen moom loolu. fi abadin ma la yaraahu maliku dañ leen jox ca biir àjjana loo xamante ne ab buur sax mujj cee tëg bët ñoom jullit na ko yàlla di jox. binaa'uhum ya'lu wa laysa yansafil nee na seen tabax yi dafay yëkkati ko jëm ca kaw te dootul suufee. amma mubarizul ali fa munsafil Sëñ Tuubaa nee na ku léew toog yàlla kooku yaay ki gën a suufe. billahi aminu wa aslimu ma'a yàlla na ngeen gëm yàlla te jël wal tuxsinu li wajhi baqin qamaa jëf ngir jëm yàlla bi nga xam ne mooy borom ak des. huwa al ilahu wa huwa arrahmanu riimal ma ko benn par benn kooku mu ne de huwa al ilaahu mooy buur moom yàlla. huwa al ilahu yàllaay buur wa huwa mooy arrahmanu borom yërmande ji fii ci àdduna. wa huwa mooy yërëm arrahimu ku ko neex ëllëg yawmal xiyaam. wa lahu al azmanu mooy borom jamono yi moom yàlla. minni lahu anfa'u hamdin wa muy bàyyi ko ci shukur man Sëñ Tuubaa gën gaa jariñi cant yàlla cantu xol ak cantu làmmeñ. za xidmati lil mustafa al abdi shakur daa xidmatin mooy borom liggéeyal kan al abdi kii jaamu bi yàlla bi asakuur koy santakoon bi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. faaraxtu jumlatan min al mubaahi mboolem li dagan Sëriñ Tuubaa ne dama dàqali koog moom. liman kafaaniya wamin mubaahi daraja yàlla mi nga xamante ne moo ma fegal képp koo xam day yuuxu ku échec keneen lay yuuxu du ma yuuxu ndax échec. ashkuruhu wa qaada li abdaala sant naa ko moom yàlla waxaadali te wammatal na ma abdaala ak weccee. kama kafaani al harba wal jidaala kafaanil xarba comme ni ma fegalee xeex jidaala ak dàgg sant yàlla fegal ñoom. subhaanahu wa huwa al karim wal hamid naa ak sell moom yàlla mooy ku tedd ki mooy santaakoon bi moom yàlla. wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid koo xamante ni ni ma yàlla def neexu la booy wër ko alku jàppal kooku. taslimu man li la yuwajjihu darar nee na sëlmalu ki nga xamante ni du jëmale ci man Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne lor la. ala allazi bihi kafaani al gharar na nga ko wàcce ci kii nga xamante ni moo ma fegal ak waru man Seex Ahmadu Bamba Xaadimu. jazaa'u man jalla anil misaali nee na fayu yàlla mi nga xamante ne moom yàlla kenn mënu koo misaal. li qadama waaba anil moo amsaal wammatal loo xam ne fàddu na képp koo xamante ni sama moroom nga fàddu na la. alhamdulillahi bilintihai alam ni abdillahi zil bahai lii nag kuñ ko defal nga war a sant moo tax mu ne maa ngi sant yàlla cant gudul jeex ba pare di ko jaaree ci kii nga xamante ne mooy doomi Abdullahi di Seydina Muhammad. alhamdulillahi bilintihai maa ngi sant yàlla cant gudul jeex man borom Tuubaa. alam ni abdillahi zil ma bahai jaaree ci kii nga xamante ne mooy jaamu yàlla bi wala mooy doomi Abdullahi di borom tax bi moom Mustafa. baraatul muxtaari laysa taxfa xamante ni Rasulullahi raw na ko nëppuwul kenn. illa ala man bi nakaali yuxfa loo xamante ne yàlla nar na koo teg ay mitit nar koo texay dil mooy sikki sàkk rawu Mustafa. lil Mustafa wajjatu ma qad sarafa dinaa sama lépp
jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li gayrina iblisa wa huwa ansarafa iblis nag moom day daw jëm ci keneen waaye amul ci man soxla man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu munna ala qaari zil xurufi loolu kii jàng wakkaana moo ko moom yow yàlla xéewaleel ki nga xam day jàng xaraf yi composé wakkaana xam bima yafuuqu zanna min maarufi loo koy jox na nga ko joxe ba jox ko lu kawe njortam ci lu baax munna ala qaari zil yow yàlla xéewaleel ki nga xam ne mooy jàng xaraf yi composé wakkaana xaqan bima yafuuqu zanna min loo maarufi koy jox na nga ko jox ba jox ko lu kawe njortam ci lu baax li naazimi alxurufi qallidi ci bind rabaa xasida gi di bàyyi sëñ Saliou Mbàkke ne bul ko fàtte na nga ko saxal ak tonaw yaa man kafaahu zal gururi wan bind mubaax xasida gi yaa ko fegal saytaane yaa ko fegal képp koo xam day yuux ko wali ya rahmaanu ya rahimu ya hayyu wa ya qayyumu ya mukrimi ya rim ko benn par benn wali yi ki koy jox mooy yàlla mi nga xam ne mooy méngoo mbiri jàmm ñi wali ya rahmaanu ya rahimu ya képp ku ko neex fii ci àdduna di yërëm képp ku ko neex ëllëg yawmal xiyaam hayyu wa ya qayyumu ya mukrimi ya mooy yàlla mi nga xam ne day dund tadul dee te mooy taxawee mbirim jaam ñi te mooy borom teraanga yi waliyu wali yi kooku moom méngoo mbiri jàmm ñi ya rahmaanu koy borom yërmande ji fii ci àdduna ya yaa rahimu yërëm ku la neex ëllëg yawmal xiyaam ya rahimu yaa yërëm ku la neex ëllëg yawmal xiyaam ya hayyu yaay dund te doo dee wa ya yaay qayyumu taxawee mbiri jaam ñëpp ya mukrimi ya yaay borom tedd nga ji naajaka abduka alqadimu za kii salaa yàlla ak yow nag mooy sa jàmm bi di liggéeykatub yeneen bi tey boromuk julli musalliman ala muzahzihi day alqula sëlmal ci kii nga xamante ni mooy dàq lépp loo xam ne ak mbañeel la di rasulullahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin noo ngi profité di ñaanal ay Xadim Sarr suñ borom may ko wér te guddal aw fanam ak mboolem njabootu Xaadimu Rasul gépp di nuyu Cheikh Ishaq Mbacké di gën a feddaliwaat suñ kóllëre ak Serigne Hamsatou Serigne Abdou Samad ñoom ñëpp rek njabootu borom Tuubaa gépp di ñaan ci barkeb turandoo barab bi Jaalibatu Maraaxib si borom def ko mu àgg foo xamante ni dana kawe njortu ci barke borom Touba di nuyu nag mbooleem jëwri ji Xaadim si la ñoom ak ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn sëñ Mbay Muntaxa ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn waaw Leyti Fall ñoom suñu wëlëre yëfane fa tabarkàlla di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom mu dolli seen xewul bu ñu del siwaat ci réew mi ci jaamu ci barke borom Touba li la ñaanal suñu borom mu dolli sa xam-xam te may la wér te musal la sàmm la yooyu itam sëñ Abdoulaye Hadim ñëpp suñu jaar baat yu baax yi itam suñu borom taxawu leen ci barkeb soxna su tedd si barke borom Touba wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu bàyyi sëñ Maam Góor Diouf incha allah ñu ngi santaat bu baax si boo koy yow jotaay bi si njàng mu neex bi waaye tamit soññee gi incha allah ak murite gi loolu ñu ngi si sant seen Tuubaa bu baax a baax di tamit di fasante kóllëre bu baax a baax wax dëgg fi yàlla moom avant émission bi rek def nañ émission waaye télé caméra bi tàkkul si téléphone bi la def nañ émission rek si ba ma koy woo ngir bëgg am moom émission bi rek def nañ émission boo xam ne en ligne la di wax dëgg fi yàlla di ko yëwén lool wax dëgg fi yàlla waaw di fi yàlla di ko wàccee boppam lool ba pare tamit fekk lu bari wax dëgg fi yàlla loolu moom ñu ngi koy sant seen Tuubaa bu baax xam naa ñu njëkkante waxtu bi rek ñu bàyyi la nga jox ko sa kàddu gu mujj ba ñu yëkkati jotaay bi tamit kon seen xaar bismillah di la sant rek sëñ Abdou Ahad di la sant moom nit ku baax la alhamdulilah bañ ko xamee tey ci lii lañ ko xam alhamdulilah li gën a neex ci wax nag mooy yow mi wax xam ne li ngay wax dëgg la ki ngay waxal xam ne li ngay wax dëgg la daa neex ci wax alhamdulilah ba ma ko xamee ba tey ci melokaan wii laa ko xamee bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jaaree ci xasida yi ñu bokk fu ñu dëkk nag ma xam ko ci moom kon moom su ma yittewoo soxla ma lu mu bëgg ci man danaa ko defal ngir sëñ Tuubaa kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba barkeb borom télé bi Serigne Amsatou Mbacké mu Serigne Souhaïbou mu yàgg mu yokk mu wér ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di la sant nag suñu wayjur njàng mi wér na lool maxaarijul xuruuf bi daa leer maanaam koy diyool sax day dégg li ngay wax du laajte naan dégguma la ak déet ndax li ngay wax moom moo leer kon yow tamit yàlla na nga yàgg yàlla na nga yokk yàlla na nga wér di nuyu bu baax sama wayjur moo bàyyi ci kër ga Serigne Cheikh Sam sama wayjur di sàkku ci yow ak sama wayjur wi ñu ñaanalal ma ko mu yàgg fi loolu tamit moom sama wayjur bu jigéen soxna Ndey Kunal lay di nuyu sama yaay Maam Jaara nag moom mi nga xamante ni moo war a ñëw ànd ko Maam Jaara yu baax yi may wax ni dalal ngeen daanaan dalal ngeen borom xam-xam di nit ku baax di sama yaay daari Azhar ji ma génnee école Sëñ Murtada bu Cheikh Mouhamadul Basir ñu bari génnee nañ fa tam moom moo leen jàngal Maam Jaara mi kon maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar di nuyu waa rési bi nag
ndax mënuñoo wax ba jeexal te tudduñu leen ndax lu leer ñoom la lu baax moom ñoom la fi mu toll nii bu leen neexoon léegi liñ fi wax lépp mën nañ ko lëndëmal léegi ba kenn dootu ko mën a gis kon nag kuy def émission ñu di la filmer ak nekk ci régie bi war nga leen a sant war nga leen a gërëm ñaanal leen ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon ñu ngi lay delawarkaat si Abdoulaye macha allah di ñaanal mboolem kuy topp émission bi rek di ñaanal la si Amsatou Mbacké mu yàgg fi amiin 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 gis mboolem kuy topp émission bi rek yal na yàlla defal jàmm defal la tawfiq aqulu xawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin di sant nag bala maa daaneel ki nga xam ne moom may waajal bala maa ñëw kooku moom su ma ñëwee fii ba dem sang yaram te tudduma ko tam may waajal may dem ci plateau yi kooku su ma demee mën na ma poñe mën naa defal te yow xam nga ci dara santal madame Samb waaw santal mooy ki day jox café tey kaf ak yow di la jox ceeb te du la ciipatu di la jox ay nen te du la nettali di la defaral soos te du la sosal madame Samb yaay Sëñ Fallu maa ngi kii nii bu baax nag di ko ziare bu baax kay émission bi émission la moo soxna Penda waaw nee naa ko moom laa ko may waaye bool naa ko madame Samb ñoom ñaar émission bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam jërëjëf Sëñ Xaadim jërëjëf suñu baay Sëñ Maam Góor Diouf ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen dëgëral leen yokku seen sutura te yokku seen i xéewal ak i tawféex ba li ngeen bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp ngeen am si lu kawe seen njort wax dëgg yàlla ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax si bokk yéen jotaay bi nga xam ne dool nañ lu baree bari suñu ngëm yàlla waaye tamit suñu wóolu ak gëm Cheikhna Ahmadou Bamba wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi koy seede Sëñ Tuubaa si xasaay di ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di ñaanal tamit jàmbaar ji nga xam ne yaakaar naa ne ay produits ñoo toog fii Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ndax kenn ku ne wax nga ni Al Azhar nga jóge te kii nga jóge Kaolack kii jóge Thiès te yaakaar naa ni fii ay produits ñoo fi nekk yaakaar naa ne loolu ñu ngi koy ñaanal suñu borom di fi yàlla yokki leeram te tas si barkeem waaye tamit di sant bu baax ak ay ñaanal Serigne Daouda Mbacké mi nga xam ne leeran la di fi yàlla ñu jige lool muy sama xarit lool ñu ngi koy sant bu baax di sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi di édition spéciale ñu doon waajal li nga xam ne mooy guddi àjjuma bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké mu ngi koy defee foofee sa Porokhane di yemook jeudi le 22 janvier 2026 incha allah muy jeudi le 22 janvier 2026 ni nga ko daan defee ngeen si ànd ak seen télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul international nga xam ne fa ñuy déparé muy fii si Amsatou Mbacké déparé foofu si Touba convoi bi Touba ba Porokhane dara du leen si ump bu ñu demee tamit guddi àjjuma bi muy amal foofu lépp di xasaayit ak jotaay bi nga xam dina ko jotaay ak magam soxna Bali Muntaxa waaye tamit kilifaam Sëriñ Muntaxa ànd kook magam tamit si Abdou Samad ak mboolem waa awlu xasaayit mu nekk jotaay bu baati ne loolu yëpp di ngeen ko am si seen télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul international ñu leen jox nag dig daje si beneen numéro si li nga xam ne mooy édition spéciale yi di ñaan suñu borom may ñu kàttan ak tal ak fekke di wàcce foofu suñu kàddu di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu